naaj bi tàngul lool waaye taxul nag li nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisants yi daal di des seen kër ak koor bi nga xamante ne war nañ ko pour certains mais loolu yëpp daal di braver li nga xamante ne moom moo di serveur bi daal di ñëw rek tànn le candidat Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ànd si ak les leaders comme ni ngeen koy gisee noonu ci kaw oto bi gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di Damboj gis ngeen itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Azoura ñoom ñu Touré ñoom ay dem boy bi nga xamante ne moom moo di yaayu Ousmane Sonko daal di def déplacement ànd ak population Kolda déplacé wane li nga xamante ne Ousmane Sonko adhéré Damboj kontaan nañu Damboj kontaan nañu ci yow gis nañu sa liggéey vraiment yàlla na yàlla fay président Ousmane Sonko ñu nekk ak yéen ci mbedu Kolda yi waa Kolda nag waa ki nga xamante ne moom moo di Mame Boye Diao wala ki nga xamante ne moom moo di Abdourahmane Baldé ñu gën kaa xam ci turu Doura Baldé waaye Thiaw lekk caravane bu coalition Diomaye président daal di egsi fi nga xamante ne moom moo di Kolda mobilisé li nga xamante ne moom moo di ful bi ngeen gis noonu ci image yi ñu nekk ak ci li nga xamante ne moom moo di Sédhiou wala fi nga xamante ne moom moo di Ziguinchor waaye Ousmane mooy Diomaye mooy Ousmane mooy Diomaye mooy Ousmane coalition Diomaye président daal di mobiliser bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di biir Kolda comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi nekkul li nga xamante ne wala nekkul loo xamante ne lu ñu wax la ay réalité la yu nga xamante ne yéen a koy gis noonu ci image yi gis ngeen Ousmane Sonko ak li nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye Ziguinchor gis ngeen ko noonu mbokk internet yi da nga koy gis ci image yi da nga koy gis noonu ci image yi du ñàkk nag des fois boo gisee li nga xamante ne moom moo di convoi des fois dafay am ay nit yoo xamante ne dañuy faufilé wu ci biir convoi bi comme ni nga ko gisee sànq léegi nag moto bi nga xamante ne fël nañ ko mu daal di daanu andi si ak nga xamante ne moom moo ko doon dawal xanaa ñuy ñaar rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisants yi rawatina ñu yore moto yi rek ñu daal di def ndànk ñu bañ a dugg ci li nga xamante ne moom moo di biir convoi bi ndaxte li nga xamante ne moom moo di cortège bi li muy daw dafay daal di bëri ba tax nag boo ci duggee rek laata ñuy freiné musiba mun na am te ñaanuñu loolu luy ñaan rek mooy li nga xamante ne moom moo di cortège bu coalition Diomaye Faye daal di def le tour du Sénégal si jàmm ak salaam kenn bañ see gaañu kenn bañ see am lorange ci Kolda ak li nga xamante ne moom moo di le candidat Bassirou Diomaye Faye daal di ànd ak ñoom ngir ñëw saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di population Kolda ndaxte yàgg na boo waxee fi nga xamante ne moo di Kolda day la naan Kolda kii di Mame Boye Diao wala ki nga xamante ne moom moo di Abdourahmane Doura Baldé moom moo ko moom waaye Bassirou Diomaye Faye ànd ak Ousmane Sonko ne damay dem fi nga xamante ne moom moo di Kolda damay dem défier Mame Boye Diao damay dem défier Abdourahmane Doura Baldé wala ne Kolda moom moo leen ko wala ne militant ak sympathisants yi nekk ci Kolda dañu leen di génne fi nga xamante ne moom moo di ci naxaate bi nga xamante ne moom la ñu nekkee woon wala ne rek ñoom kese ñoom kottu ñoom mën a changer li nga xamante ne moom moo di seen dundin à travers projet bi nga xamante ne moom lañ leen di indil bu ko defee rek daal di koy partager ak ñoom wala leen rek li nga xamante ne moom moo di situation bi dafay changer te li ko mën a changer mooy bu ñu ci le 24 mars inchallah man daal di choisir le candidat Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy dugal ci li nga xamante ne moom moo di urne bi votel ko bu ko defee rek à partir du 24 mars inchallah ñu daal di changer li nga xamante ne moom moo di xar kanam Sénégal changer li nga xamante ne moom moo di situation bi utal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jeunes yi liggéey utal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi liggéey li nga xamante ne moom moo di dëkk bi dafay daal di changer te loolu yëpp li ko mën a changer mooy ngeen votel li nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye
taxawaay ndaxte démb ba léegi ñu bëri dañ foogoon ne kii fi jaar démb moo fi andi mbooloo bi nekkate yéen président Diomaye ngeen doon xaar léegi nag dañuy joxe parole bi ñu dalal ñu. asalaamaaleykum waa Kolda. waaleykum asalaam. dañuy commencé léegi. asalaamaaleykum waa Kolda. est-ce que vous êtes d'accord que c'est Diomaye mooy Ousmane. Ousmane mooy Diomaye. waaye Macky Sall du Amadou Ba. Amadou Ba du Macky Sall. sans plus tarder on va donner la parole à notre coordinateur départemental. monsieur cameraman il a une minute de parole. Bassirou Diakhar Diomaye Faye daal di agsi fii ci Kolda changé li nga xamante ne moom moo di don bi da ngeen di ànd ak ñun ñu daal di teewlu kaddu yi naroon duggee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di responsable politique yi nekk. Un référendum, le peuple a choisi, Kolda a choisi, au niveau international on a choisi le président Bassirou Diakhar Faye. Ousmane Sonko, ñu ngi lay remercier, Kolda mi ngi lay remercier, kontaan nañu si yow, ñu nga demee ba nga choisir ñu, un fils digne du Sénégal, un jeune vraiment exemplaire, qui est prêt pour changer le Sénégal, qui est prêt pour bannir le vol. Waaw dëgg nañu si yéen Badi Maninkol Mbal Kontona Ousmane Sonko Doukonar Abal Kontona ani président le premier président Bassirou Diomaye Faye waaw Badi Maninkol Mali Kandilako Kolnal be bota malgré que kilo be kandirine mol be sundine mol be bota pourquoi Ousmane Sonko accueillir Kolda kol be bota ani Mamadou Lamine Dianté ani Ousmane Sonko, soyez le bienvenu, le cinquième président. asalaamaaleykum mbokki internet Kéwoulo TV ñu ne leen dal leen ak jàmm ginnaaw Ziguinchor def dem ci guddi guddoom ak li nga xamante ne moo di Sédhiou ñu ngi nii ak yéen ci Kolda ak li nga xamante ne moo di caravane bu coalition Diomaye président comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi population bu Kolda daal di génn ci lu bëri bëri ngir ñëw tertu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañ ko gis noonu ci image yi dem boo ngeen di gis noonu muy galvanisé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisants yi fii ci entrée Kolda nga ci li nga xamante ne moo di biir dëkk bi waaye rek gis ngeen li nga xamante ne moo di mobilisation bu am solo bi nga xamante ne population Kolda daal di koy réservé ki nga xamante ne moo di le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd si ak son mentor Ousmane Sonko mbokku internet yi booba ak léegi depuis bu ñu defee li nga xamante ne moo di Casamance gis nañ ne militant ak sympathisant du sud dañuy daal di mobiliser à chaque étape pour ñëw rek réserver un accueil chaleureux au candidat Bassirou Diomaye Faye et son leader Ousmane Sonko ginnaaw nag Ziguinchor bi nga xamante ne mobiliser nañu ba mobiliser fu mu yem ñëw fi nga xamante ne moo di